ca mbokk yi ginnaaw bañ leen nuyoo rek dañuy daal di ñëw ak yéen ci ki nga xamante ne si mooy wuyoo ci turu Pape Bouba Diallo ñu gën koo xam nag ci policier bi nga xamante ne si moom lañ raje woon nag fan yi ñu génn gannaaw jëf ji mu defoon rek ca fële ca pale ba mooy sukk ay moom wormaal ki nga xamante ne si mooy sëriñam di wuyoo ci turu sëñ Modou Kara Mbacké naka noonu nag ginnaaw jëf jooju rek ci la ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ngànk wàllum sécurité bi futti ko ba mu set wecc maanaam tekki ndombal tànkam yemuñu ci benn yoon rek ndax ñi nga xamante ne si ñoom ñooy waa murit gi ñoom jug nañ taxaw tem mu jàppale ki nga xam ne mooy Pape Bouba Diallo googu rek ma ngay wéy ca côté murit ya jëm ci ki nga xam ne mooy Pape Bouba Diallo ba tax na may nañ ko ñaari terrain fële ca Touba ak Daarul Muxti mu mel ne rek ki ko may du kenn ku dul Serigne Dame Mbacké ibnu Serigne Mourtada Mbacké ak ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadou Mahfous ibnu Serigne Sidi Mokhtar waaye tamit jamuñu ca benn yoon ndax ki nga xam ne rek mooy taalibeb Sëñ Mbacké Soxna Lo bi di wuyoo ki turu Bougane Gueye Dany DG du groupe des médias moom tamit may na ko 3 mois de salaire yoo xam ne day tëdd ko jug teewul du ko fayeeku waaye tamit jamu ci benn yoon mu may ko contrat CDI maanaam contrat à durée indéterminée fële ca Sen TV day liggéey ba heure bu ko neex wala tamit ñu mën koo tuddee rek day liggéey ba keroog muy wuyu ji borom moom yàlla na yeex mel ne daal mbir yaa ngay continuer di neex ci côté Pape Bouba Diallo waaye tamit nag ci suñuy source rek moom dafa mel ne rek kii di Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni daan na koy recevoir fële ca palais ba sekk ak moom ay waxtaan mu mel ne rek tamit murid yaa ngi continuer di daanu rek di wane seen Pastef ak seenu bëgg Serigne Touba à travers Pape Bouba Diallo